xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës niki tey jii la ñu doon fàttaliku sunu maam ya nga xam ne jot nañu leen a boom ci atum 1944 ña ko amal nag du leen lu dul waa France foofee ca camp bu Thiaroye yi niki tey jii nag la ñu doon leen fàttaliku waaye itam ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ci ay dogal di wax na nag dinañu taxawal ab fàttaliku ngir sargal waa sénégalais yi nga xam ne jot nañoo faatu ci atum 1944 ca camp bu Thiaroye chaque décembre 1er décembre waaye itam daal di xam ne dinañu tabax bërëbu gëstu ak ay këyit yu leer naññi bërëb boo xam ne nit ñi danañu mën a dem visiter waaye itam xam la xewoon ci atum 1944 ca camp bu Thiaroye teg ci itam waa France teg leen ko waaye itam daal di xam ne jot na ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi rawatina ñi nga xam ne ñooy ñëw ci sunu kanam mën a xam bu baax a baax li nga xam ne xewoon na ci atum 1944 nekk itam ay ñaawteef yoo xam ne ñi ëpp ci Sénégal yi ba jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu ñu ngi koy naqarlu ba tey njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di xam le ne xew-xew Thiaroye 44 des na ko jàngale ci li nga xam ne moom moo di école yi bu ko defee suñuy ndaw yi nga xam ne ñooy ñëw ëllëg mën a xam bu baax a baax la xewoon ca atum 1944 waaye itam mën a xam seen histoire maam ni mu demee ak diggéem ak li nga xam ne moom moo di réewum France xew-xew Thiaroye 44 nag des na ko màggal 1er décembre bu nekk ci at yi ñu jëm loolee nag di dogalub son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye